waa Pikine ngi waxtaan Tyson 2 ak magam Pape Sarr ndeysaan ñu ngi ni taxaw ñoom ñaar le vainqueur de Thiatou Yoff siyaar naa la Tyson 2 waay fay daal Amet Naar ci loo ne maa ngi nii rek ko jóge ci ndam lu rëy sa digganteeg Thiatou Yoff keroog Tyson 2 li mu bëre non li ma bëre waxoon naa la ko avant ndeysaan waaw li nga bëre lan la lamba ji tey rek waaw li ma bëre mooy tey rek waaw suñu grand yi ñoom Pape Sarr luñ ñu conseillé tey rek ndeysaan waaw loolu la rek mais ñu gis Tyson 2 bu Moussa ñëw moom ak ay adversaire am arbitre danaan pire mu dox seen kaw ñu gis keroog sa digganteeg Thiatou Yoff arbitre sifflé nga taxaw jël sa temps non Franc dama ma jox leçon leçon la woon rek mais léegi muus naa quoi muus nga waaw léegi dootoo asaaloo non léegi damay dal daa mel ni Tyson 2 dafa xam li ci defet xam naa li si defet waaw ba nga amee defet sa digganteeg Franc noo ko dundee woon waaye déggoo li ma la man dama yaakaar ne Kaolack laay ñibbi te Pikine laay ñibbi ndax yoon bu sori billaay nag yoon bu sori mais yaakaar naa ni Tyson 2 ñëwaat na ci làmb ñëw fekk xale bu nekk ci yoon Thiatou Yoff bu fere yàgg na ñëwaat sax ku def 19 combats 19 victoire loo mën mbër moo ko fi am bëriwul 22 combats 19 victoire waaw mu ngi doon nag loolu yombul waaw mais ëllëgu Tyson 2 ci làmb Tyson 2 mooy grand yi ñu may ma chance rek ku su mel ni ñoom guy gi Sa Thiès nañ ma may chance yooyu ñooy làmba ji sa revanche ak guy gi waaw loolu mooy làmba ji loolu njarndéem la de mooy làmba ji nag sinon man ma bàyyi bëri dem xooli leneen instant yi Tyson 2 jugatul pour may chance non non xalaatatuma ko sax mais ñu gis Tyson 2 yoonam dafa metti ak li mu def ci làmb wax nga ko léegi 22 combats 19 victoires 3 défaites li ma def man kese maa ko def di maye chance ba xale yi sax ñu ne chance bi doy na ndeysaan waaw loolu man kese maa ko def si làmba ji macha allah kon grand yi nañ ma jël bàyyi seen daw yuy jaw ñu jëw na yow daal guy gi Sa Thiès ñooy làmba ji mais keroog li nga mobilisé ci stade bi ni la topp jóge Ndayane ak Pikine non bàyyil bu mu amaat combat wallaahi su mu amaatee combat di nga gis lu garaaw lu gën a garaaw lu keroog lu gën a garaaw loolu grand yi laa koy bàyyil ñoom Pape Sarr di nga gis lu garaaw boobaa ndeysaan ana waa Ndayane ña nga fa bu baax di baax rek ana waa Géro ñëpp a nga fa ndeysaan bëgg naa la waaw jaajëf nga taxaw ak sa mag Pape Sarr Pape siyaar naa la waaw dellu ziar sa rakk keroog def na jaloore waaw di féliciter suñu rakk ji di lancer appel nag lii waa Pikine laa koy wax ñoom seen bopp waa Pikine yi ñun dañoo sonn di defar si Pikine dama bëggati ñun bu ñu bañee ñun ñu seetaan bu ñu xoolati mbaru xuru naar wala mbaru tali bu mag bu nekkee da ngay porter drapeau Pikine na la ñëpp ñëw taxaw loolu mooy dëgg man nag dama sonn ci defar bi xoolal kii Pikine lay drapeau Pikine lay représenté feu rouge ana mbaru Pikine bi c'est pas normal lii du yoon. même koroog gis nañ bisu Tyson 2 bi. lii dama leen la dudul yoon nañu ñëpp di ñëw suñu bëggee ñu leen di ñëwal nañuy ñëw ci combat Pikine yi parce que tey ñun ñu bëri ñu ngi ciy dëgg suñu tànk parce que tey du ñu gis suñu góom di ko feeñal loolu suñu defet la ñun Pikine mais nag affaire yi mu ngi bëgg ëpp loxo mbëru Pikine yi boo leen déggatee benn mbëru Pikine mu ngi bëre non na ngeen ñëw taxaw ko loolu mooy dëgg ñun bu ñu bëggee ñuy sonn seeni bés man ñoom ñëpp laa yemale dégg nga désormais nag yenn mbëru Pikine yi bu ñu ñëwatul ñun dañuy jël suñuy décision bopp dañuy toog suñu kër parce que du kenn ku ñu si jox tàngal mante fres dañuy waxante dëgg na benn mbër génn ne moo ma jox tàngal mante ma mëcc amul kon yenn bés yi ñoom ñëpp laa dévier ñoom ñëpp parce que ñun dañuy sonn seen bésa te utuñu si ñaar dërëm kon nag ñii li ñuy kaas ñun dañ leen koy nangul dañuy am bés doo gis seen open press doo gis seen lamb te loolu dafa ñaaw ñun ñëpp nañu booloo te ñun bu ñu booloowee kenn mënuñu billaahi wal kitaabi na mbëru Pikine yi di ñëw ci combat wu mbëru Pikine yi dégg nga kii mu ngi nii feu rouge gi nii écurie Tay Singa la nekk wax ma fii benn écurie bu ko rax fii gisul amul te loolu du yoon danul yoon dama koy wax te dee loolu lii du yoon na mbëru Pikine yi di ñëw di taxaw ci mbëru Pikine yi man loolu laa am li may wax di wax ni tey waa Rent DKR ñëw nañu décroché nañu combat bu rëy voilà am na benn mbër bu ñu sanctionné woon muy mobile 2 amal nañ ko adversaire mais adversaire bi comme tënkoogul dañ ciy def code maa ngi wax Alain Tyson 2 ngi nii pare na pour bëre waaw Alain ak Jimbo man bëgg naa tey si écurie Eumeu Sène mu jël si benn mbër Pikine mu jël si benn mbër mais mobile 2 wax dëgg yàlla déggoo nañoo ak moom tey
daan biñ ko daanoon maa ngi ñaan CNG wàccee ko man frère am jéggal naa ko. mais loolu wóor na tëgg mbër moo xam ne dañ koo sanctionné loolu wóor na. si sanctionné si ñun la dépendre parce que suñu avance la yor. ñun la yoral avance tant que joxuñu ko du bëreeg benn mbër. léegi nag ay kilifam woon nañ ñu ñun jël nañ yëpp teg ci suuf nañu ñëw bëreel coow li jeex te ñëw juboo nañoo ak kaddu te mbër bu mag bu nekk géejawaay lay bëreel. mbër bu mag bu nekk géejawaay. waaw mais ëllëgu Tyson 2 ñu gis Tyson 2 ak jaloore bi mu def ci làmb ñu gis yoonam ni mu méttee Tyson 2. yoonam méttiwul mbër yee koy moytu mbër yi ñoo koy moytu dañoo xam ne fii nooyul guy gi suma frère la suma rakk la ñoom ñaar bi ñuy bëre depuis boobu Tyson 2 mu ngi écrit Fallaye depuis 10 ans kon tey mu ngi def ay preuve am na ko jox na ko ñëw ñu leeral ko jox ko revanche am nañu génn ñëw bëreeg ñoom ku ci bëgg bëreeg Eumeu Sène ñëwal jaar fii képp ku ci bëgg bëreeg Eumeu Sène may la loxo ñëwal jaar fii mooy porte baa ngi ñëwal laal ko soo ko jëlee ba pare loo ci am Eumeu Sène may la loxo loolu mooy wax ji loolu leer na waaw booy ñaa ngi nii bi mu bëggee bëreeg Balla Gaye daa dem dal ci Sa Thiès Balla Gaye jël ko Eumeu Sène a ngi ñoolal ñoom dañoo tege ne Eumeu Sène benn gâteau la nañu ñëw jaar fii suñu jaaree fii ba pare Eumeu Sène may leen loxo loolu mooy dëgg loolu leer na di wax waa Géeraw nag waa Géeraw dañu sonn si combat bi ku si mel ni ñoom Baye Ousmane Diouf ñëpp dañu sonn si combat bi waa Géeraw jàpp nañu si combat bu baax a baax Ndaayaan Popenguine Séréer waa Kiñaabur Ciki Pikine ñiti Mbaar waa Wakaam Yoof waa Ndour ñëpp dañoo jàpp si combat bi. ban message ngay lancé Thiatou Yoff. non Thiatou Yoff li ma koy lancé mooy Thiatou Yoff ndaanaan la dafa yaru moo tax ma jël ko bëre ak moom. li mu yaru moo tax ma jël ko bëre ak moom. waaw loolu la rek. mais Thiatou Yoff ndaanaan la maa ngi koy nuyu bu baax di ko béggee. xam naa dinaa ko woo téléphone sax. incha allah jaajëf. aywa loolu neex na. fay ko. da ngay fay njëgu ba tëral. Thiatou Yoff